Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ci biir sabone mbokk yi bokk na ci xéewal yi mat a sant sunu borom subhanahu wa taala yi gën a mag xéewaluk xel nga xam ne mooy li nga xam ne mooy teqale diggante nit ak mala yi ak bàyyima yi. am xel mooy liy tax nit ki xam li mu war a def ak li mu wërta def. am xel it mooy liy wommat nit ki mu mën caa tegtaloo ngir gëm sunu borom subhanahu wa taala ndax bu xoolee li ko wër xam ne amul benn buur xelam may ko ne amul benn buur bu dul borom bi subhanahu wa taala. am xel it mooy may nit ki wommat ko mu mën a topp sunu borom subhanahu wa taala ndax bu xoolee yi yàlla digle ak yim tere xam ne am xel mooy tegu ci yim digle te mooy ci yim tere. am xel mooy lii wan nit ki dëgg dëgg mbir yi mu mën koo xam. moo tax borom bi subhanahu wa taala waxoon ne man yàlla maa leen génnee ci seen biir yi ndey ngeen nekk ñoo xam ne xamu leen woon dara ma defal leen ay nopp ngeen mën a dégg, defal leen ay bët ngeen mën a gis, waaye defal leen ay xel ngeen di mën di xalaat. nga xam ne ci jumtukaay yooyu nit ki àndaale moo tax mu mujj nekk ku xam, ku ràññetle, xam li baax, xam safaan. waaye loolu lépp ay xéewal la yoo xam ne des ko war a sant. moo tax mu tëj la'allakum tashkurun. mbokk yi, boroom xel mooy koo xam ne jamono ju nekk day jariñoo xelam ci loo xam ne day jagal boppam ci luy def ra jëmmam ak luy jagal diineem, luy yéwénal diineem ak luy yéwénal addunaam ak luy yéwénal alaxiraam. te ñeent yooyu yëpp yéwénu nit ki jëmmam ak diineem ak addunaam ak alaxiraam yëpp ci alquran lay amee. alquran mooy yéwénal mbir yi. moo tax ki am xel mooy gën a mën a jariñu ci alquranul karim ndax borom bi daf ne dama ko wàcce ngir ngeen xellu ko. inna anzalnahu quranan arabiyyan la'allakum ta'qilun kadhalika yubayyinu allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun inna fi dhalika la ayatin li qawmin ya'qilun ak yu dul jeex. mooy kii setantal alquran mën na caa jële lum defare boppam, lum defare diineem, lum jagale addunaam ak ëllëg yawmal qiyaamam. yàlla sunu borom it ŋàññi ñi nga xam ne dañoo jëfandikoo seeni xel ci loo xam ne day yàq seen bopp, yàq seen diine, yàq seen adduna ak seen alaxira. wax na ñi yées ci nit ñi yées ci ñuy dox ci kaw suuf mooy ñi nga xam ne xelluwuñ, maanaam am nañ xel naam waaye duñ jëfandikoo seeni xel. inna charra dawaabi inda allahi assummu albukmu alladina la yaqiluun. bu ëllëgee yowm alqiyaama waa sawara bokk na ci ñuy wax law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. ci àdduna bu fekkoon ñi ngi doon dégg tey xalaat jëfandikoo sunuy xel tey du ñu nekk biir sawara. kon dañoo yàqoon jëfandikoo wutoon seeni xel te lu leen di luy jagal seen kërug ëllëg. mbokk yi, boroom xel mu mucc, boroom xel mooy koo xam ne ab xolam daf cay génnee àdduna ndax saa buy xool àdduna ci bëtub xelam day gis ne du gis dara lu dul ab warkat, ab naxekat, ab jayekat. ko defee dafa daal di teel a woon ginnaaw fàggoo ca lu koy jariñ bu ëllëgee yawmal qiyaama. kër ga nga xam ne mooy këru sax ga, mooy këru pay ga. borom bi subhanahu wa taala wax na ne àdduna jii dey am pola rek. alaxira mooy kër gi nga xam ne moo gën ci képp koo xam ne ragal na borom. lam ca teg mooy afala taaqiluun wa mal xayaatu dunya illa laibu wa lahu wala daaru al axiratu xayrun lilladina yattaquun afala taaqiluun. moo tax al imaamu Shafii doon na wax ne yàlla day am na ay gaayam yoo xam ne ñu am xel lañu. ñoom bi ñu xoolee àdduna gis ne këru fitna képp la dañ ko daal di wan ginnaaw. biñ ko xoolee xam ne du këru sax dañ ko def muy géej dal di jël jëf ju baax def ko gaal dal cee war jëm ëllëg yawmal qiyaama, jëm alaxira. inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa xaafu lfitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li xayin watana
jaaluha lujjatan wattaxadu saalix al amali fiha sufuna. mbokk yi ki am xel mooy koo xam ne ak bari du ko yéem du ko fàbbi, waaye ak néew yi du ko découragé loo, du ko tax a dellu ginnaaw, ndax du xool mbir yi ci seeni jëmm, day xool toujours mujj yi, toujours résultat yi, lam cay jëlee loolu lay gën a yitteel ka nit ñi ca dem bari nañu ak néew nañu. ci xool loolu day xam ne caaxaan senn saala rek yàggut, lu mu yàgg-yàgg àdduna la yam, waaye dëgg moom ba ilaa yawmi diin mooy di sax. bu ko defee jamono ju nekk day teg tànkam ca lay dëgg, ca la am njariñ, wattu la amul njariñ, wattu la ay caaxaan. moo tax borom bi waxoon ne ne mbaax ak bon du ñu yam mukk, ak lu mbon nga bari bari ba bëgg loola ba yéem la. lam ca teg mooy yéen ñi am xel ragal leen yàlla. laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratu alxabiisi fattaqu llaha ya ulil albaabi laallakum tuflixuun. waaye ci am xel it mooy koo xam ne kon mbir mu ci nekk la ca gën a rafet, la ca gën loola lay xencu, loola lay jéem a topp. moo tax borom bi waxoon na ne it alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsanahu ulaika alladina hadahum allahu wa ulaika hum ulul albaab. ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy xool la ca gën a rafet ñu topp ko, lu ñu gis rek muy ñaar yu tege la ca gën la ñuy tànn. ñooñ ñooy ñi yàlla nar a gindi, ñooy ñi borom xel yi. Sufyaan ibnu Uyayna daana wax ne am xel, ki am xel du mooy ki nga xam ne bu gisee mbaax xam ne lii mbaax la, bu gisee safaan xam ne lii safaan la. waaye ki am xel mooy koo xam ne bu gisee mbaax topp ko, bu gisee safaan wan ko ginnaaw. ki am xel mbokk yi day moytu lépp loo xam ne day yàq am xelam, yi nga xam ne day door ak nit wala mu di ko màndal. ki am xel daf koy wattandiku, ndax bu koy xool du xool neexaay bi, du xool bànneex ba mu cay amee bu koy jëfandikoo, waaye day xool la mu ko nar a yàqal, la mu ko nar a jural, la mu ko nar a yàqal cim xelam, yàqal ko ci wér-gi-yaram, sànq ko ci ay alalam. loolu lay jiital ci neexaayu la muy jëfandikoo. cheikhul islam ibnu taymiya daana wax ne abu bakar abdul aziz wax na ne yàlla sunu borom malaayika yi daf leen bindal xel, te bindalu leen bànneex. malaayika amul bànneex, yàlla daf leen defal xel waaye defalu leen bànneex. daal ne bàyyi ma yi nag safaan ba, yàlla daf leen defal bànneex waaye defalu leen am xel. nit nag yàlla defal ko ñaar yëpp, muy koo xam ne day mën a am bànneex waaye mën a am xelam boole ci. daal nit moom yi bu fexee ba am xelam noot bànneexam moo gën malaayika, bu fexee nag ba bànneexam noot am xelam bàyyi ma yi sax ñoo ko gën, moo yées bàyyi ma. ku bëgg a xam nag tolluwaay ak xaymaak njariñul xel xéewal googi na xool ñi ko ñàkk. muy booy dox ci mbedd mi ñi ngay gis ñu tàmbali ko seen sago di ay dof, boo leen xoolee xam ne xel lu am solo la, lu mënta ñàkk ci nit ki la. boo demee ci hôpital yi nga xam ne fa la ñuy dalal way feebar xel, borom feebari xel yi, da nga xam ne it xel lu am solo la, xéewal bu mënta ñàkk la, boo xam ne des caa war a sant suñu borom subhanahu wa taala. waaye def ko làmp boo xam ne dañ cee tegtaloo ngir jaar ci xool xam dëgg-dëgg mbir yi nga teg ci sa tànk, wan lépp loo xam ne dafay yàq sa bopp, sa jëmm, yàq sa diine, yàq sa àdduna ak sa àllaaxira. allahumma ja'alna lil imaani kaamiliin wa lil faraa'idi mu'addiin wa min ad-dunuubi taa'ibiin wa min al-halaali marzuuqiin wa min al-haraami ma'suumiin wa fi ad-dunyaa muhtadiin wa fi al-aaxirati marhuumiin. aqulu qawli haadaa wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri al-muslimiina amiin. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro, ngeen di bës fii di bind sabone di fiika ya Allah.